abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane bés bu màgg, bés bu sell, bés bu yiw, te moo di bésu Arafa. mbokk yi, bésu Arafa nekk na bés boo xam ne yàlla da ciy séddale ay xéewal ak yërmaande ak ngëneel yoo xam ne amul xejji amul seen. amul ku nekk ca barab yu sell ya di aj ak ku nekk ci baneen bërëb, waaye ku farlu ku ne rekk am nga ci sa wàll. ku fas yéenee farlu ku ne am nga ci sa wàll. fa tabaarakallaahu. mbokk yi, bésu Arafa dafa nekk bés bu màgg boo xam ne yàlla subhaanahu wa taala da cay taxaw ca kanamu malaaka ya di tiitaroo xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag mbokk yi du samay wax, waaye waxi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo wax ne maa min yawmin akthar min an yactiqa allahu taala fihi cabdan min annaari min yawmi Arafa wa annahu yubaahi bihim almalaa'ika fa yaquulu maada araada cibaadi haa'ulaa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bi yàlla di ëpp lu muy tànn ab lim ci jaam ñi, lim boo xam ne seen safara leeroon na, mu effacé seen tur ca listu waa safara boole leen ci listu waa aljanna. bis bi yàlla di ëpp lu muy def loolu nee na mooy bésu Arafa. mbokk yi, fii ci àdduna ni état di doxee ak wàllu justice, am na lu ñuy tuddee grâce présidentielle. président de la république am boobu sañ-sañ, am boobu prérogative, muy tànn ñoo xam ne ay prisonniers lañu, mu jéggal leen, ñu génne leen. ginnaaw nag président de la république rek moo am sañ-sañ boobu, rawatina yàlla mi bind, rawatina yàlla mi moom. kon nag yàlla am na moom itam grâce divine, muy bés yoo xam ne da ciy tànn ay jëmm, ay nit yoo xam ne seen safara leeroon na, mu génne seen tur ca liste waa safara boole leen ca liste waa aljanna. grâce boobu nag yàlla mi ngi koy gën a def ci bisu Arafa. kon bis yi yàlla di tànn ay nit yu waroon a dem safara mu jéggal leen, def leen niti aljanna, bisu Arafa moo ci raw. bisu Arafa daal ci la yàlla di tànn lim bi gën a bëri ci niti safara yi, mu génne leen ca limu bu waa safara yi, effacé seen tur ca liste waa safara boole leen ci liste waa aljanna. est-ce que bisu Arafa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bésu Arafa bés la bu nga xam ne yàlla day taxaw ca kanamu malaaka yi di tiitaroo xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax naan ay sama jaam ñi nañu wax lu ñu bëgg rek ma defal leen ko, lu ñu soxla rek nañu ko ñaan ma may leen ko. bésu Arafa bés la boo xam ne iblis sax da ciy am déception, da ciy am découragement, da ciy tuuti. yonent bi salaam nee na maa ru'iya shaytaanu asghar wala ahqar wala adhar wala aghyada minhu fi yawmi Arafa
wa ma daaka illa anna arrahmata tatanazzalu fiihi fa yatajaawazu an addunubi al-'idhaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bésu arafa mooy bés bi iblis di gën a tuutee, mooy bés bi iblis di gën a xeeboo, di gën a torox, di gën a mer. luy waral tuutaangeem loolu, luy waral muy xeebu, luy waral muy mer, mooy day iñaane xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam li leen yàlla di may ci bés boobu ci yërmande ak li leen yàlla di baaxe ba jéggal leen seen bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yu ngand yi, bàkkaar yu rëy yi, bàkkaar yu grave yi. mbokk yi bésu arafa ginnaaw yàlla da ciy jéggale bàkkaar yu mag yi, kon de moom bàkkaar yu ndaw yeeg yu yemamaay yi moom taxul dee si wax, jëlale nañ ko. kon mbokk yi loolu nañ ko gën a bàyyi xel. mbokk yi bésu arafa yàlla da ciy tabe, moo tax ku ñuy wax Saalim ibnu Abdillah ibnu Umar ibnu al-Khattab dafa am benn bis mu gis benn yalwaankat di yalwaan nit ñi bésu arafa, benn yalwaankat mu yalwaan nit ñi ci bésu arafa. Saalim ibnu Abdillah ibnu Umar gis ko ne ko yow daal yaa ñàkk bopp rek, yow daal yaa ñàkk yeewu. bés bii nga xam ne ni ci yàlla di tabee nga ne fi ñukk yàlla di ñaan nit ñi. ñaanal yàlla waay waxin la, da koo bëgg a wax ne ko bés bii daal yàlla du ci gàntu kenn, loo ci ñaan yàlla yàlla may la ko. bés la boo xam ne juif yi sax dañ ciy ñee jullit ñi, bu ñu ko amoon daw bërëq. bésu arafa juif yi buñ ci jotoon waaye daw bërëq. moo taxoon ñoom dañ naan bu ñu amoon bésu arafa sax dañ koy jàpp di ci def feet. waaw ndeysaan boo demee ca saxiixul buxaari jële nañ ci taariq ibnu shihab mu jële ci umar ibnu alxataab radiallahu anhu mu ne dafa am benn waay boo xam ne juif la, dafa ñëw ci seydina umar ne ko yow njiitul jullit yi, am na benn aaya bu nekk seen téere de boo xam ne saa yu ne yéen a ngi koy jàng. ay ñun juif yi bu ñu amoon aaya boobu te xam kañ la wàcc jour bi ak weer wi, kon de dañ koy jàpp, dañuy marqué date boobu jàpp ko bu baax, at mu ñëwati ñu koy feete di ko célébrer comme anniversaire. ban aaya la? aaya boobu mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. loolu la juif ba wax ne ko bu ñu xamoon aaya bi, bu ñu ko amoon, bu ñu amoon chance mu wàcce ci suñu diine, suñu téere, ñu xam ban bés la wàcce, xam date bi, weer week bés bi, kon dañu koy marqué at bu jot ñu célébrer ko, di ko màggal, def ko anniversaire. Seydina Omar ne ñun de xam nañ ko, ñun de xam nañ aaya bi, ñun ñu mu wàcce ci suñu diine, suñu téere, yàlla jaarale ko ci suñu yonente, xam nañ kañ la wàcci, xam fan la wàcce. waaw ca la waxee ne aaya boobu mi ngi wàcc ci arafa ci bésu aljuma tombeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di taxaw arafa. loolu leer na. kon mbokk yi bésu arafa bésu soppante la. waaw bésu soppante la, day symboliser sympathie, affection, affinité bu jullit yi war a am seen biir. te jullit ñi nag bu ñu soppantee rek soppante googu dina tax ba ëllëg yowmal qiyaam ñu mucc ca tàngaay wa, naaj wu metti wa, tàngaay wu tar wa. yonent bi salaam nee woon na sabaatun yudilluhum allahu fi dillihi yowma la dilla illa dillu al-imaamu al-aadil wa shaabun nasha'a fi cibaadati rabbihi wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid wa rajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamacaa calayhi wa tafarraqaa calayhi wa rajulun talabathu imra'atun daatu mansibin wa jamaal fa qaala inni axaafu llaah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu wa rajulun dakara allaha xaaliyan fa faadat caynaahu. mbokk yi yonent bi salaam nee na am na juróom-ñaari yoo xam ne, juróom-ñaari nit ñoo xam ne bu yowmal qiyaama du ñu yëg naaj wu tàng wa, du ñu yëg tàngaay wu metti wa, déedéet
duñu ko yëg. ñu ne ko juróom-ñaar yooyu ñan ak ñan la mu ne ku njëkk ki mooy njiit lu maandu. ñu ne ko leer na de. mu ne ku ñaareel ki mooy ndaw lu takku farlu ci jaamu yàlla mooy ñaar. ku ñetteel ki mooy ku sopp jàkka lool nga xam ne waxtu julli wu ne bala moo am lu ko neex da koy jullee ca jumaa ja wala jàkka ja. ku ñeenteel ki mooy ñaari nit ñu soppante te yàlla tax. ku juróomeel ki mooy koo xam ne jigéen da ko may occasion wu sëy ak moom mu lànk ngir ragal yàlla. jigéen gu mel na mu war a mel may ko occasion wu sëy ak moom am ak moom rapport mu lànk ngir ragal yàlla. waaw ku juróom-benneel ki mooy koo xam ne buy saraxee da koy nëbbu def ko rek te yàlla tax ba loxo càmmooñ bi sax du xam li loxo ndijoor bi di joxe. ku juróom-ñaareel ki mooy koo xam ne day wéet di xalaat yàlla ba bët ya di taa ak ronkoñ. ndeysaan mbokk yi li ñu soxla woon mooy ñi soppante te yàlla tax bu yowmal qiyaame yàlla da leen di taxawal ci ker gu sedd guy duñu yëg tàngaayu jant ba ñuy wàccee ba boo yëkkatee sa loxo sax sa loxo laal ko. mbokk yi kon bésu Arafa day symboliser cofeelug jullit ñi. ndeysaan yowmal qiyaam yàlla day woote ne aynal mutahabbuuna bi jalaali al yawma udilluhum fi dilli yawma la dilla illa dilli. bisu Arafa kon lu màgg la ndax day màndargaal cofeelu jullit ñi te ñi soppante woon te yàlla tax bu yawmal qiyaame yàlla da leen di woone ana ñu soppante woon taman yàlla rek ma tax ana ñu soppante woon tama tax man yàlla. ñu ne ñoo ngi nii. yàlla ne maa ngi waat ci sama màggaay ne du ngeen yëg tàngaayu yowmal qiyaam. tàngaayu jant bi dégg rek ngeen ci am waaye du ngeen ko dund ndax dama leen di dugal ci sama ker ngeen di noos ngeen di ànd ak noflaay ak xéewal. mbokk yi kon lii lu jara bàyyi xel la. kon nag mbokk yi ki ajiwul màkka bu ma ko bàyyee ñi aji waaye am na jaamu yàlla yu mu mën a taxawee ba am ci koom-koom ba am ci kaañ ba am ci tuyaa ba am ci ngëneel nga xam ne ñi aji woon màkka duñ ko yóbbul lu bari. waaw bisu Arafa ku ajiwul màkka bu ko mënee na woor waaw na woor de ndax dañu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko woor bisu Arafa lu ci nekk mu ne yukaffiru sanata al maadiya wal baaqiya. woor bisu Arafa day far bàkkaaru at mi weesu ak at mi bëgg a ñëw. bàkkaari daaw ak déwén waaw wala daaw ak ren. bàkkaari daaw ak ren bàkkaari ñaari at waaw. kon mbokk yi ki yàlla baaxe mu aj màkka di taxawaaye Arafa la ca nekk ci ngëneel bari na waaye ki ajiwul màkka bu mu ne ajiwuma rek lu ma neex def déedéet waaye na occasionné wu na exploité contexte bésu Arafa na profité ci bésu Arafa ngir wut ay tuyaaba yi boo bari na ni mu mën a wutee tuyaaba bari na. jàng alquran bésu Arafa nañ ci jàng alquran lu bari ku ko mën a woor na ci woor ku ci mën a tudd yàlla na ko def ku ci mën a ñaan ku ci mën a saraxe lu baax daal yaatu na mënuñoo wax lépp. mbokk yi bésu Arafa bésub nangu ñaan la te ñaan gi ci gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko. dañu jële ci Amru bnu Shuayb mu jële ci baayam mu jële ci maamam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru duaai duaau yawmi Arafa wa xayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mboolem ñaan yi jaam yi di ñaan borom bi ñaan giñ koy ñaan bésu Arafa moo ci gën. mboolem baat yu baax yi ñuy wax moo xam man maa ko wax man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala yonent yi ma fi jiitu woon mboolem baat buñ mas a wax ci bisu Arafa baat bi moo ci gën te mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah
lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir kon kuy tànn wala ngay dàkk baat bi gën ci bisu arafa baat bi gën ci bisu arafa nga koy tànn wala nga koy dàkk ngir bëgg koo wax jàppal baat yi muy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir waaw mbokk yi lu am solo la kon mbokk yi dañuy tegandi fii suñu baaraam di ñaax ñëpp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njariñ yi gën yaatoo jàngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh